ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng saabal. seen naataango Mame Fama Niang saabal. Ndam Diané Baye Karim saabal. Ali Dia saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo saabal. mu nekkoon Linguère bu sof saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. yaayu baayam saabal. konoon seen naataango Alioune Gaye saabal. Baye Babacar saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye saabal. mu nekkoon seen naataango Nogoy Dieng saabal. mbokk yi teewlu saabal tomb net dafay taataane seeni xibaar ci làkk wolof tey la alxames benn panu rakki gàmmu atum junneeg ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent alxames ñaar fukk ak juróom-ñaari fani octobre atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñaar yemoo fukk ak ñeenti fani lool li saabal xëy bind ci xëtam wu njëkk li ci gën a fes. saabal tomb comme wolof rek. gën na fes ci bopp xibaar yi saabal Boubacar Boris Diop jër na raayow littérature Renaissance ci atum ñaar junneeg ñaar fukk ñaar bu nu sukkandikoo ci presse Afrique World Literature Today ñoo def yëgle bi saabal bu jàngu ne bu Oklahoma moo amal ndaje mi fanweeri liggéeykat ak juróom ya nekkoon ca barabu tey bu daabo mer nañu lool ngir dàq gu teguwul ci yoon amal nañ ab janook saabalkat yi posiwu ca woo nguur gi ngir dellu si seen naataango yi leen wan ginnaaw. Sénégal amal na pasu gànnaay gu toll ci ñeent fukk ak juróomi tamñareet yu jarul ci yoon bu nu sukkandikoo ci luñutu SSRP Aboubacar Ima ab jaaykatu gànnaay la bu teguwul ci yoon def nay njaaxum yu bari ca réewam di Nigeria mel na ni nag am nag pas ak Sénégal ngir jébbal leen ni gànnaay Le Quotidien ak réew mi ñoo ko xamle mbokk yi lii mooy tax ñëpp xibaar yi bes ko teqarñee xibaar yi daal di buur nu ñaanalante Sëriñ Fallou Ngom Khady moo nekk ci xarale gi. mbokk yi teewlu saabal tomb net dalaat leen jàmm ci saabal tomb net ak it ñi baaxoo ànd ak nun ci yaatalum xibaar yi lu mel ne Sa Touba TV Bambey TV ak Kër Ayib TV Darou Mouhty FM Jàmmo FM ak it kippaang WhatsApp bu Canal Info xibaar yi ñu door ko ak lu soxal Boubacar Boris Diop jël na raaya wi jëm ci littérature Renaissance ci atum ñaar junni ak ñaar fukk ak ñaar ci ay leeral nu ànd ci ak Serigne Moustapha Ndiaye. bindkat bu saa Sénégal bi di Boubacar Boris Diop jël na raaya bind Neustadt ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar bii di dëppoo ak Nobel bu littérature. bu nu sukkandikoo ci presse Afrique World Literature Today ñoo def yëgle bi saabal bu jàngune bu Oklahoma moo amal ndaje mi. Robert Condefis Indiano di njaatige lu World Literature Today mu ne Boubacar Boris Diop ci ay jaar-jaaram ak mbindam yeyoo na raaya wi mbégte mu rëy la ab bindkat bu Afrique jël raayaw Neustadt sukkandikukaay bu am solo la ci raaya wi ak xereñte ak yeyoo goog Boubacar Boris Diop yeyoo na ko. Neustadt mooy raaya wi njëkk ci bind ci àdduna bu am dayo bi te jóge ci États-Unis léeg-léeg ñu jàppee ko sax Nobel bu américaine. xalaatkat bu Sénégal bi ñoo ngi ko tànne ci téereem bi tudd Rwanda Murambi le livre des Océans édition Zulma bokk ci téere yi gën a daw yaram ci jafe-jafe yi njeexitu ñaar fukkeelu mas gi mu nekkoon Moustapha Ndiaye ngir saaba. Sëriñ Moustapha Ndiaye noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax lu soxal dàq gu teguwul ci yoon fanweeri liggéeykat ak juróom yi nekkoon ca tay bu daabo mer nañu lool ana lu waral seen mer googu li ko waral moo di ngir dàq gu teguwul ci yoon fanweeri liggéeykat ak juróom yu barabu tey bu janoo nañu ak taskati xibaar yi ngir fësal seen naqar pasewu nañu ci itam woo nguur gi ngir dellu si seen naataango yi leen wan ginnaaw di li ñu jëlee ci yéene yub réew mi liggéeykat yi barabu tey daabo ñoo ngi ci selanglu mat na ñeenti weer ngi nii nu nekk ci selanglu lu ñu xaaroon la ginnaaw mer gi tàmbali ba nu amee jëwriñ ju yees ca barabu Lassana Sidibé niki ni ngeen ko xamee yéen ñëpp tey bu daabo barab bu way laago yi la kon yombul jiite barab bu ni mel barab bu bari yëngu-yëngu la ndaxte dañuy tax
taxawu njàngum gone yi nekk ay way laago ak lépp lu jëm ci wàllum paj mi ak njàng mi kon nag war naa doon ku xam laago ngir mu mën a jiite barabu Tahibou Dabo di li soxna si Mbay bokk ci kàngam yi jiite mbootaay gi yor pajum way laago yi xamle mu wëyal di wax ne xale yi nekk ci kër gi dañoo soxla ñu leen di jàppale dañuy ami jafe-jafe bu ñuy yéeg ak wàcc ci daamat yi kon faw ñu am ñu xereñ ci fànn googu ngir mën leen a dimbali te dalal leen bu baax di leen jox lekk di leen toppatoo di li mu ci teg ak bu leen fàtte it ne xale yooyu dañu leen a beddi ci daara yi donte wareef la ci ñëpp teewu loolu yëpp jëwriñ ji dagg pasuk fanweer ak juróomi liggéeykat yi daa sukkandiku ci pas yu dëgërul ngir dàq koo xam ne daa bokkoon ci ñi teewal liggéeykat yi ci seen wàllu liggéey. sabaltom.com wala fret. nu wëyal xibaar yi Serigne Fallou Ngom ci xarale gi lu soxal yoonu avenir bi dinañu dugali koppar ngir yéwénal dem bi ak dikk bi ci ay leeral nu ànd ceeg Serigne Mor Mbaye. njaati jël APEX yëgle na ni dinañu dugali koppar ñeel yoonu avenir bi ngir yéwénal dem bekk dikk bi ci yoon wu am solo woowule bu nu sukkandikoo ci xibaaru APEX njiit lu yees li nag mi ngi def yëgle bi ci talaata ji ci waxtu wi mu doon amal tànki nemmeeku ca ndoxaluk Sekasa maanaam Senac ba woon bi amal yoonu péage bi ak liggéey ya ñu door ca juróom-ñeenteel ak fukkeelu yoonu génnuwaay ba ca Tëngéej ngir daal xool ko ak taxaw nag ci yéwénuluk jumtukaay yi seet sik nemmeeku ak liggéey lañu amaloon ci wàngaasi càmm gi rawatina ñi ko toogal ci gox yi ci teewaayu calaw lu Tëngéej alkaati yi ak ñépp daal ñiy liggéey ci yoon wi di li Abdoulaye Balde leeral APEX mooy topp doxalinu pas gi dox ci diggante nguuruk Sénégal ak lijjanti gi di SECAM mooy nag saytu it nag te di nemmeeku daal li ñu jot a defar ngir daal gën a yéwénal ci mujjantal ga nag Balde xamle na ni seetlu nañu ne daal am na ay jafe-jafe yuy yeexal yoo xam ne daal mooy yeexal dem bekk dikk bi ci yoonu péage bi ak nag fi ndaamar yi di génne nguur gi ak lijjanti gi ànd nañu saytu jafe-jafe yi te daal bi ñu ko saytoo ba noppi nag daal ña nga fay amali liggéey ngir rek daal indi cay saafara lépp nag ci déggoo gu dox seen diggante ci diirub yooyu liggéey bëgg-bëgg bi nag nekkul lenn daal lu dul gën a yéwénal dem bekk dikk bi ci péage bi ak génnuwaay bu nu dégloo nag leerali Abdoulaye Balde mi àndoon nag ñi koy jàppale seen mbokk Mor Mbaye saabal tomb net. Serigne Mor Mbaye Allemagne lu toll ci téeméer ak juróom fukki saa Sénégal yi ñu foo nar a génne mere nañu lool càmmuk Sénégal Serigne Dame Bamba Dieng. kuréelug saa Sénégal gu amuli kayit ca Allemagne mere nañu lool càmm gu Sénégal mi ñu jiñ ne dafa lëkkaloo ak kilifay Allemagne yi ngir ñu génn leen fa bu nu sukkandikoo ci Horizon Sans Frontières ay fan a ngi nii kilifay Allemagne yi di sàkku ci nëbbutu nguurug Sénégal ñu yónnee leen ngir ñu amal ay saytu mën a xàmmee ak amal ay nattu ca ministre ngir ñu mën leen faa génne fii mu nekk nii lu ëpp téeméeri nit ak juróom fukki saa Sénégal ña nga fa ci njàqare ak tiitaange ci ay bés yu bari di li Seneweb xamle Boubacar Seye ak i àndandoom nee nañu am nañu jóge ca ndoxaluk daaf ga te daloon ca ministre ci càkkuteefu kilifay Allemagne ngir ñu mën leen a xàmmee ngir nax leen pexe ya ñu teg nag mooy woolu leen loolu dina tax ba bu ñu ñëwee fekk fa waa daaf Dame Bamba Dieng ngir saabal. Serigne Dame Bamba Dieng mu jeexal xaaju xibaar yu njëkk yi ak lu soxal Sénégal amal na pasuk ñeent fukk ak juróomi tamñaret ci ay gànnaay yu jaarul yoon bu nu sukkandikoo ci lu ñu tukku CCRP Aboubacar Ima jaaykatu gànnaay la bu teguwul ci yoon def nay njaaxum yu bari ca réewam di Nisriya mel na nag am nag pas ak Sénégal ngir jébbal leen gànnaay la ko tëjeeg réew mi ñoo ko xamle pas googu ñu torlu ci ndor
ndorteelu at mi li mu soxal mooy fetal ak pistolet ak bal ak yeneeni gànnaay sawara mbir mu lënt moo tax kërugu ndefar gi tuuf jabi te ñu puus jabi te ñu koy tuumaal ci ne Aboubacar Ima moo ko moom kenn sax da koo xamul te sax ginnaaw pas gi lañu ko sos te moo ne moo gañe jabi toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari tamnareet ci xaalisu Amérique toll ci ñeent fukk ak juróomi tamnareet ci sunu xaalis Abdoul Karim Sall ak Abdoulaye Daoud Diallo ñoo torlu pas gi ngir wànqaas yi ñu jiite woon ci nguur gi kon Serigne Fallou Ngom nga indi nu bàkk bi ñu yóbbu ci xibaari tàggat yaram yi. bàkk waa ngoogu di yëgle xibaar yi tàggat yaram yi xibaar tàggat yaram yi nu ci ànd ak Serigne Amsatou Fall gannaaw ba ñu la yoo ana fan ngay doore xibaar yi tàggat yaram yi. di la fay bu baax di nuyu mboolem ñuy topp xibaar yi ci Sabadotomb.net nu door xibaar yi tàggat yaram yi ak lu soxal coupe tefes gi te mu ñeel coupe bu Afrique Sénégal dem na ca daytal ga dina daje ak Égypte ajuma lay doon Sénégal ci pàttali moom ak Égypte daje woon nañu ci jongante kippaango yi ba Sénégal dóoroon ko démb ci ñaareelu daytal gi Mozambique mi lotaabe yëf yi la Sénégal dóor Égypte moo dóor Maroc coupe waa day Europe yi ca tugal jeexal nañu démb juróomeelu bis bi ci kippaango yi lu nu ci gën a ràññee nag mooy Barça FC Barcelone mi toog ci waa day Europe yi Bayern moo ko dóor démb 3-0 Sadio Mané moo dugal poñ bu njëkk ba Inter bu Milan moo dóor Vitoria 4-0 ci kippaango googu kon Inter ak Bayern ñoo jàll kon Barça day delluwaat ca waa day yu ndaw ya Europa League nit ki ni mu ko defee woon daaw Atlético Madrid itam toog na moom itam day gunge FC Barcelone ca waada yu ndaw yooyu di Europa League ndax dafa tëwoo démb ak Bayern Leverkusen 2-2 ca kippaangu googu kon Bruges ak Porto ñoo jàll ñoom ñaar ñoo doon daje démb Porto moo ko dóor Bruges moomu 4-0 Napoli moo dóor Rennes 3-0 Liverpool dóor Ajax 3-0 kon Napoli ak Liverpool ñoo jàll ci kippaango googu Tottenham ak Sporting dañoo tëwoo kenn ku ne benn la am Marseille bu Bamba Dieng ak Pape Gueye moom ak jàllam leeragul ndax Francfort ñoom ñoo ko dóor Francfort moo ko dóor démb 2-1 kon lii ma fi nekkoon ci ay xibaar soxal tàggat yaram jaajëfal bokk yi doon teew jërë ngeen jëf. yow it Serigne Amsatou Fall noo ngi lay jaajëfal di jaajëfal mboolem ñi ngi doon xam ne ñoo doon teewlu Sabadotomb.net dafay taataane seeni xibaar ci làkku wolof te taataane xibaar yi ci Sa Touba TV ak it Daaru Moxti FM Jammo FM Kër Ayib TV Bambey TV Kippaangu WhatsApp bu Canal Info di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci xibaar yi ba muy yemmoo tàmbalee ko ca gëstukat yi ak dawalkat yi ak toppkat yi di jaajëfal sama lootaamikat bu sawar bi jigéen ju mën góor la soxna Khadija Ndiaye waaye di jaajëfal Serigne Fallou Ngom mi nekkoon ci xarale gi ci kàddu gi seen mbokk Baara Gueye la woon nu yendu ak jàmm nag des tey suuxat